asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen dalalaat ci seen biir seen si la daalaan techno seen bi jóg ngeen tasaareen lépp lu jëm ci wàllum technologie ci làkk wolof jërë ngeen jëf. suñu astuce tey nag mi jëm ci whatsapp muy mise à jour whatsapp bu bees bi maanaam képp koo xamante ne si yor nga whatsapp simple bi wala whatsapp business bi wala sax nga mise à jour sa whatsapp GB UT whatsapp FM whatsapp ainsi de suite di nga mën a am mise à jour bu bees bi bu fekkee nag nga gisugoo yi astuce yi ñu leen bëgg wan bu fekkee gisugoo ko ci biir whatsapp da nga koy fexe mise à jour pour am ko. waaw ñaari astuce la yoo xamante ne si yu am solo la yoo xamante ne waa whatsapp ñoo ko def seen mise à jour bu bees bi benn bi mooy bu njëkk bi daf lay permettre boo dee envoyé vocal nit bu lu neexee bala nga ko envoyé message kii vocal balaa vocal bee dem nga mën koo diglu ba pare door ko envoyé bi topp mooy bu fekkee da ngay waxtaan ak nit ki bëgg maanaam à chaque fois 24 heures yu jot wala 7 jours yu jot message yi ngeen envoyé woon supprimé wu te yow doo ko supprimé day jékki-jékki rek def demal boppam te kenn du ko yóbbu am na loo xam ne boo ko activé rek message yi day jékki-jékki dem bu ko defee nga xam ne kooku du mën a garder message waaw danañ ci ñëw benn par benn ci ñaari astuce yëpp aca topp leen ñu dem. kii ku bés nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga bës abonné bës cloche de notification bi bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi merci. waaw bu njëkk bi boo duggee ci sa biir whatsapp da ngay dugg ci benn PV wala nga dugg ci benn groupe mais bu fekkee groupe la il faut que nga nekk admin ci groupe ba pour mën koo activer mooy message FMR yooyu noonu waaye fekkee benn discussion la maanaam par exemple may discuter ak yow bëgg maanaam message suñu waxtaan man ak yow 24 heures ba jotee fekkee 24 heures nga ko def bu jotee message day demal boppam mooy message FMR soo ko bëggee activer boo duggee ci biir discussion bi da ngay ñëw fii ñu bind tur bi boo ci ok waaw boo ci ok da ngay ñëw fii ñu bind message éphémère yaa ngi koy gis nii léegi nga ok ci biir nga ok fii léegi boo ok fii dafay laaj continuer nga continuer léegi boo continuer pour l'instant man activé wu ma ko dafa nekk désactivé bu fekkee da ngaa bëgg 24 heures yu nekk message yi demal boppam da nga koy def 24 heures bu fekkee 7 jours la nga def 7 jours bu fekkee 90 jours la nga def 90 jours waaw boo ko activé rek bu 24 heures jotee message day demal bopp nga xam ne kooku bu xoolaatee seen discussion yéen ñaar dara dootu fa nekk. waaw beneen bi ci topp mooy bu fekkee dama la envoyé benn message bu am solo wala par exemple may waxtaanee yow nii bañ a léeg-léeg nga juum wala ngay envoyé benn vocal ba mu yàgg kenn saaga ci suuf wala ay bruit bu leer na la vocal bii nii mooy normal wala nga bëgg koo diglu ba xam normal la wala juumoo ci affaire yooyu noonu su fekkee da nga bës vocal bi nii. da ngay seetlu ne instant bi yokk nañ ci benn affaire muy lii bu njëkk dawut am léegi lii lañ ci yokk nga xam ne lii boo ko bësee ins bi li may enregistré ci écran moo tax su ma ok du dem mais boo ko bësee vocal bi lay demee lu taxaw ci kaw nii bu ko defee nga play ko fii la nekk boo play nga diglu li nga wax lépp su baaxee nga door ok envoyé su baaxul nga supprimer yaakaar naa astuce bii nii dina am solo lool ci ñi nga xamante ne si parfois dañuy wax man ngaa wax daal doo ci bàyyi xel bu ko defee nag parfois boo kiiyee ngay diglu yenn message yi dañu am solo surtout message vocal yi ñu ngay envoyé ci ay groupe mel ne groupe famille ainsi de suite wala ngay def ay genre kii nii waaw dina ci baax torop nga xëy digluwaat ba xam jaar na yoon wala jaaru yoon. yaakaar naa astuce bi amal na li leen amal njariñ di leen wax ne ngeen wéy di abonné di aimer partager vidéo yi ñu leen di jox dig daje ci beneen vidéo incha allah jaa ngeen jëf sama gaay yi jaajëfatee